ca jamono jooja amoon na bés ay farisiyen ak ay xutbakat jóge Yerusalem ñëw ci Yeesu ne ko, lu tax say taalibe di mooy aaday yoon yi maam yi tëral, ndaxte duñu raxas seeni loxo bu ñuy lekk? Waaye Yeesu tontu leen ne, yéen itam lu tax ngeen di mooy li Yàlla santaane ngir topp seeni aada? Yàlla nee na, teralal sa ndey ak sa baay, te it ku moolu sa ndey walla sa baay des na la rey. waaye yéen dangeen ne, ku wax sa ndey walla sa baay, li ngeen war a jariñoo ci man jébbal naa ko Yàlla. kooku amatul warugaru teral baayam. noonu tebbi ngeen kàddug Yàlla ndax seen aada. yéen ñi naafeq! Esaayi waxoon na bu baax ci kàddug Yàlla ci seen mbir bi mu naan, xeet wii ñu ngi may teral ci seen gémmiñ, waaye seen xol sori na ma. seen màggal amul benn njariñ, ci li ñuy jàngale dénkaane nit kese. noonu Yeesu woo mbooloo mi ci moom ne leen, déglu leen te xam, du li dugg ci gémmiñ mooy indil nit sobe, waaye li ciy génne mooy indil nit sobe. bi taalibeem ya déggee loolu, ñu ñëw ci moom ne ko, ndax xam nga ne farisiyen yi dañoo mer ndax loolu nga wax? Yeesu tontu leen ne, garab gu sama baay bi ci kaw jiwul des na ko buddi. bàyyi leen ay gumba lañu yuy womat ay gumba. bu gumba dee womat moroomam nag, kon dinañu daanu ñoom ñaar ci kàmb. Piyeer nag jël kàddu gi laaj Yeesu, firil nu léeb wi. noonu Yeesu ne ko, ndax ba tey seen xol dafa tëju? yéen itam xamuleen ni lépp lu dugg ci gémmiñ ci biir lay jëm tey génn ca barab bu làqu. waaye li génn ci gémmiñ mu ngi jóge ci xol, loolu mooy indil nit sobe. ndaxte ci xol la xalaat yu bon di jóge, ak boom, njaaloo, ndoxaanul yàqute, càcc, seede lu dul dëgg ak saaga. yooyu ñooy indil nit sobe. waaye lekk ak loxo yoo raxasul du tax nit am sobe. ginnaaw loolu Yeesu jóge fa dem ci diiwaanu Tiir ak Sidon. ba mu fa àggee nag, jigéenu waa Kanaan ja dëkk ca wàllu yooyu daldi génn di wax ca kaw ne ko, yow sang bi, sëtu Daawuda bi, yërëm ma. rab jàpp na sama doom ju jigéen te dafa sonn lool. waaye Yeesu tontuwu ko genn kàddu. ay taalibeem nag ñëw ci moom ne ko, doo ko yiwi, mu ngi nuy topp di yuuxu ci sunu kaw. Yeesu tontu ne, yónni wuñu ma lu dul ci xar yu réeri bànni Israyel. waaye jigéen ja ñëw sukk ci kanamam naan, sang bi, wàllu si ma. Yeesu tontu ko, jël ñamu gune yi sànni ko xaj yi rafetul. waaye jigéen ja ne ko, waaw sang bi, teewul xaj yi di lekk ruusiit yi rot ci seen lekkukaayu boroom. ci kaw loolu Yeesu tontu ko ne, yow jigéen ji, sa ngëm réy na am ni nga ko bëgge. noonu doomam daldi wér ca saasa. bi loolu amee, Yeesu jóge foofa ñëw ci weti dexu Galile. mu yéeg ca aw tund toog fa. ba mu fa nekkee, nit ñu bari ñëw ci moom indaale ay lafañ, ay làggi, ay gumba, ay luu ak ñeneen ñu bari. ñu teg leen ci tànk Yeesu mu faj leen. nit ñépp waaru, ndaxte gis nañu luu yuy wax, làggi yu wér, lafañ yuy dox ak gumba yuy gis. ñu daldi màggal Yàlla buuru Israyel. ginnaaw loolu Yeesu woo ci moom taalibeem ya ne leen, yërëm naa mbooloo mi, ndaxte toog nañu fi man 3 fan te amatuñu lu ñu lekk. bëgguma leen a yiwi te lekkuñu, ngir bañ ñu tële ci yoon wi. noonu taalibeem ya laaj ko,
waaye fu nuy jële ci àll bi mburu mu doy ngir mbooloo mu toll nii? Yeesu ne leen, ñaata mburu ngeen am? ñu tontu ko, 2 mburu ak ay jën yu ndaw. ci kaw loolu Yeesu sant mbooloo mi ñu toog ci suuf. mu fab 2 mburu yi ak jën yi, sant Yàlla, damm leen, jox leen taalibe yi, ñu séddale leen mbooloo mi. noonu ñépp lekk ba suur, te ñu dajale 2 dàmba yu fees ak damit yi ci des. ginnaaw jigéen ñi ak gune yi, góor ñi ci lekk matoon nañu 4,000. noonu Yeesu yuyu mbooloo mi dugg ci gaal ñëw ci wàlli Magadan.